ak mag ñi ne ci banque yi di lebit ñu ngi yedd gone yi ci carte gi waaye ñu ngi waat lu baaxut moom lu baaxut mag def ko gone def ko yam ak ku ko mën a def dara joo ci mën a amit baaxut l'islam jenn yoon la amu mi atte boobu muy atte du ma ci beral benn xusuusiya du ko ci beral sëñ Fallou du ko beral yow sëñ Fallou bii dañu ko song daa bëriwut moom banque yi dañuy fees dell waaye doo dégg dara loolu fépp la ci àdduna sépp la moo indi jafe-jafe ci àdduna sépp boo demoon ci réewi arab yi fa la coow yi gën a bare looloo waral finance islamique bi sëñ Fallou tudd léegi ñu taxawal ko ndax dañ ne lii jafe-jafe la bu dee Sénégal du fi feeñ ndax xaw nañoo tubaabe tuuti ñun li ngeen di détaillé ni sax ñu bari jàpp nañ ne moom boo ko doon wax ci ñoom dañuy jàpp ne da ngaa dof waaye boo demoon ci yenn réew yi nga xam ne dañoo tënku ci ñooñu gën a tënku Mauritanie gu jege gi dafay indi coow lu bari ñi di daw banque yi te ñun ñooñu daw banque ay milliardaires dañ ciy bari ndax dañuy ne nit du dund ba am 70 ans wala 60 ay mag la ñu doon léeg-léegi ragal nañoo def loo xam daal bu leen ci dee fekkee xamuñ fu ñu mujj bëgguñ ñuy dooleel yenn banques yi it même buñ fa doon bàyyi intérêt yi di ko bañ a jëlit loolu dafa am leneen luñ ciy wax dañ ciy wax leneen lu gën a wóorit loolu sax dañuy wane ne intérêt yooyu ñuy bàyyee ci banques yi ñu baree bari dañoo jàpp ne lii ñu tuddee xëy étape chirier yi mooy seenu tur xam naa ko waaye bëgguma ko tudd man ne ku leen di publicité ndax bëgguma leen mbootaay yi nga xamante nii rek dañuy wooteel jëme ci lu diine l'islam am nañ la ñuñ am nañ mbootaay yu am doole dañ ne fonds yooyu nga xam ne xam nga bari nañu koy daan def di ko fa bàyyi sunu turandoo yi sëñ Mourtala yëg naa ne ci daana def lu mel noonu maanaam bu yàgg ba nga xam ne mi ngi jëfandikoo ak yenn banques yi ay BICIS ak yu mel noonu mujj da ko daan bañ banque islamique bii maa ngi fàtte ko ci la dem man mii ginnaaw yàlla bu fekkee maa ngi jëflante ak banque islamique ci xam gum xam ne moo ci doon jëme nit ñi ci la jëm fàttaliku naa nit ko doon saboté xam nga rek nit ñi dañoo mën a kii ko doon wax ci moom naan ko waa banque islamique kii la waaye nag islam gi ci tur la yam mu ne ko baax na comme ni mel ne ñoo tudd baatu islam rek baax na macha allah ne mooy li Sëñ Fallu waxoon diw ñu naan ko diw day mu boo Sëñ Tuubaa mu ne ku baax dana ko comme ñemee na ñoo fésal baatu l'islam baax na man loolu daan na loolu ñoo ko gën a ñu ko defut xamoon naa kilifa gu mag a mag ndeysaan yooyu da njaay badaloo gaañu na léegi rahmatullahi alayha mi ngi fàttaliku nee na sëñ Moutala daanañu ànd at mi faatu rek sama kanam la makk dafa ànd ci bousculade bi métti boobu maamoon nee na mi ngi fàttaliku ne sëñ Moutala bokk na ci ñu mu ko waxoon loolu ne ko kenn du dooleel kuy xeex l'islam bàyyi leen jëflante riba yi ngeen di def mu ne ko def naa New York la ko waxoon waaw yi nangam li xew banque yi nangam mu ne ko am na banque yoo xam ne daal baax nañ tane nañ banque islamique demal nga seeti leen waxtaan ak ñoom lii de lu mbooloo di dund Sénégal fa sufi loon ndax am na ñoo xam ne waxi caaxaan nañ ko jàppe boo doon discuter ak ñoom lii dañu jàpp ne ko dof nga lii mënta nekk xam nga foofu la yëf tàmbalee te ko gasoon tey ku mu wóor ne suba ngay faatu du la wax loolu mu ko càdd na bu sañoon lu mu mës a jëfle def ci lu bon dana ko dindi nit ñi dañoo xaw a naa ko rek ca ak it ñàkk am pas-pas dëgg su la wóoroon ne doo fanaan wala semaine bi feeg déwén doo nga ci ngay jógee loo mos a def ci loolu da nga ko rectifié macha allah ca boo dee wax ak moom ni nag da lay jàpp ne lii lu mënta nekk la lii ay kii la ca dañuy wax rek kañ la loolu tàmbali dañuy waxante dëgg rek suñu maam yi ñun ñi maag yow ndax xamoon nañ loolu luñ manqué woon suñ ñaari affaire yi ñu jur maag yow xamuñ woon loolu nañ wax mag ñi luñ mas a yor ñoo ko moom te banque moom moo gaaw ci nga mel ne yaa moom lii sa kër gi yaa ko tabax sa oto bi yaa ko moomoon ne ci jafe-jafe ba far jaay lépp jafe-jafe boobu am ci banque yi banque moom mooy jëfalante riba yi nga xam ne nag gars yi dañ koo bëgg a daganal ba àgg ci fexe ba nag kenn mënu ko ñàkk nag problème la ci àdduna si moo jur masraful islam yi ngay dégg boo demee ci réew naar yi fa la gën a fese xëy na suñu réew yi boo fa demoon toujours banques yi ni muy toll dana bari lool banques yi ci des waa sowu jant yi waaye banques yi l'islam yi dana fa bari lool loolu dana feeñ ba ci assurance